contentement la ñuy am ak mbégte saa su ne si teewlu mi ngeen ñuy teewlu dégg ngeen kii di Sa Ndiogou ak jàngat bu am solo bi nga xam ne def na ko nekk analyse bu pertinent. Sa Ndiogou moom toujours pertinent comme ni ko patriote yi di waxee ak ñi koy teewlu te di ko bàyyi xel di ko dégloo ak xel ndax macha allah xam-xam bi yaatu na waaye tamit xel mi sell na te analyse yu am solo moom lay def moom Sa Ndiogou ñu koy teewlu dina baax lool. Actualité politique yi xew-xew yi nga xam ne nag moo ngi am heure bu génnee daf sorti def li nga xam ne nag moo di analyse boo ko teewloo yow sa bopp di nga gën a xam bu baax a baax fi ngay taxaw mu nekk ay jàngat yu am solo yi nga xam ne da koy amal mbirum kii di Pape Sané mu nekk nag wax joo xam ne waxoon na ko si wàllum 8 milliards yoo xam ne daal ab homme d'affaires demoon na di ko récupérer ci si banque ginnaaw ba banque ba lànkee ministre woote fa mbir ma daal di antu ñu daal di koy jox xaalis bu takku boobu ministre boobu nag mu ne nag si gouvernement bu bees bi la bokk actuel ñii nga xam ne nag ñooy gouverner mu nekk nag loo xam ne mën nañ ne dañ ko doon gis si ancien régime bi nga xam ne nag moo fi nekk te nag ñu bees ñii lu ne mel na ni bañ yu ne mel daal lañ fi bëgg a jëlee buñ ko déggee nag ñu ne dafa am lu bees loolu si lii fi nekk dafay doy waar ba tax nag sénégalais yi ak patriotes yi ñu bari sax di génn di wax que ne daal lii Pape Sané wax dañ koo war a leeral dañ koo war a woo mu leeral ko ba tax na convocation ba daal di mujjee daal si kawam ak lu man di xew dinañ leen toppal mbir yi lépp lu si tukkee rek incha allah dinañ leen ko digtal ñi dégg ngeen kii di Sa Ndiogou jàngat bu am solo bi nga xam ne nag amal na ko si moo ngi noonu. leneen li nga xam ne am na Farba Ngom député ba woon moom tamit ay mbiram dafa mel ni moo ngi bëgg a leer moom Farba Ngom ndax kat jeudi incha allah dina jàkkaarloo ak justice bi ndax woolu nañ ko moom Farba Ngom mbir yi dina leer am du leer incha allah jeudi yi dinañ ci xam dara ndax moom Farba Ngom dina dëggal que ne nag li ñu koy tuumaal defu si dara. wala bokk li ñu koy tuumaal ak lu mën di xew ndekete moom def see laale lépp dina leer mu ngi noonu moom Farba Ngom ginnaaw ba ñu ko tuddee si ay tuuma yoo xam ne nag ay milliards coow li bari na si lool ñu ànd ak moom te bëgg ko def li nga xam ne nag moo di ay manifestation fële sa dëkkam waaye tamit ñu si bari xamle que ne nag duñu ko bàyyi benn yoon muy wéet dinañ ànd ak moom te bañ ñu si dara dinañ ko jàppale. duñ nangu benn yoon nu koy néewal doole moom Farba Ngom ak lu si mën di xew rek mën nañ jàpp ne moom Farba moom moo mën a seetal boppam moom Farba Ngom ndax ay tuuma la ñu teg si kawam ay tuuma bu ñu ko tegee sa kaw war ngaa mën a teg di yooyee tuuma ak lépp lu si mën di xew rek incha allah dina leen ko toppal ba mu gën a leer ñëw dëgtal leen ko jaa ngeen jëf bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partage commentaire